yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéen a ko moom gaañi bokk leen ko waay. ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabine Tawfekh. bu ñu nee bac wala BFEM xel yépp danañu dem ci Serigne Malick Sall borom Kabine Tawfekh. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ku dégg lii rek xam ne Kabine Tawfekh ñëwaat na ak i xéewal da ngay def bac wala BFEM kaay fii ma wax la ndax xam nga Kabine Tawfekh liggéey bi ñu ciy def te suñu borom di ci def barke. Kabine Tawfekh ubbiwaat na ay buntam yéen ñiy def examen waaw waaye nag bul fàtte ne dañuy soxla sa numéro table ak sa numéro jury bi nga xamante ni bii moom ngay defee bi la examen moo lay may bii diplôme pour nga mën a am sa bëgg-bëgg jàllaat ci yeneen classe. Kabine Tawfekh di ci liggéey bu am solo sun borom di ci may ndam saa su ne. yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def bac wala BFEM bëgg ku leen ci ñaanal jokkoo leen ak Serigne Malick Sall ci numéro yi 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 mbaa ngeen woote ci 33 888 80 22 Serigne Malick Sall ubbi na lis yi di leen xaar lim bu néew la soxla ku dégg lii rek mooy sa woote Serigne Malick Sall ànd ko ak groupe Kabine Tawfekh ñoo leen di ñaanal année scolaire jàmm. waale ci cat lépp a ngi nii faax am nga imoorit ñëwal saa xarit ne ko far yu réet nga dal di nag féex manee su maalim. alhamdulillah bisimillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen wax daleen ak jàmm seen émission bu mag bi muy émission bi nga xam te rek mooy pencum lasraar nag ñu koy amal rek mardi bu jot rek bu heure bi jotee 19h jàpp 21h ñu ci ànd ak seen Kabine Tawfekh nag ku ko wax ku ne sa xel ndam ci El Hadj Malick Sall muy cabinet boo xam ne macha Allah day yëngu ci li nga xamante rek mooy wàllum wér-gu-yaram mais tamit day yëngu ci wàllum ñaan ak wàllum listixaar. xam naa nag balaa ñoo dugg rek ci débat bi dinaa présenter li nga xamante rek mooy feebar yi nga xamante rek El Hadj Malick Sall da koy faj li ci mel ne hémorroïde muy hémorroïde externe ak interne mooy hémorroïde bi nga xamante dafa feeñ wala bu nëbbu bokk na si tamit ndoxum siti moom dégg ngeen ko mooy ndeyu jàngoro yi bokk na si tamit li nga xamante rek mooy faiblesse sexuelle moom toj na réew mi lëmbee na kër yi tas na sëy yi bokk na si tamit li ci mel ni ay listixaar bokk na si tamit musluwaay da koy joxe waaye tamit ubbeekaay tamit lu am solo loo xam ne la ndaw ñekk sama genre gi soxla leen ko bu baax a baax El Hadj Malick xam naa balaa ñëw dugg rek ci li nga xamante rek mooy débat bi bu baax a baax dama lay bàyyi rek nga présenté wu ak auditeur ak auditrices yi nga xamante rek ñu ngi ñuy bàyyi xel sur la 99.3 Dina JFM El Hadj Malick ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay. waa kay ñu ngi lay delloo ziar bu baax Haaji Waly di wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa ayatu an nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya wadxuli fi ibadi wadxuli jannati. ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi lay nuyu sëñ Waly di nuyu mbooleem ñu ñuy déglu waaye di wax baatu inna lillahi tam wa inna ilayhi raji'un di jaale ñëpp ki nga xamante ni bi moom mooy imam Alioune Badara Ndaw waaye ci njaale yooyu bu ñu jëlee ñaar lim ko bokk na ci sunu wayjur Oustaz Alioune Sall yàlla na yàlla yokk ko wér ak ki nga xamante bi moom mooy borom kër gi di Cheikh Mahamadul Haadi dañ ko teg ci mbooleem borom xam-xam yépp ñu jàllale lañ ko incha allah ñàkk nañ ko rëy koo xam ne daal yàlla na suñu borom yërëmal ñu ko bu baax rek incha allah. amin jërëjëf El Hadj Malick Sall ci présentation bi nga xamante rek def na ko man it xam naa noonu lay def rek ñaan ak ki nga xamante rek mooy Oustaz Alioune Badara Ndaw yàlla xare ko àjjana te seddal suuf ci kawam bi jaay Moustapha alayhi salaam waaye Oustaz xam naa dañuy dugg rek ci li nga xamante rek mooy jàngoro yu nga xamante rek moom ngay faj li ci mel ni ñoom hémorroïde xam naa hémorroïde la ñuy dalee nag tey hémorroïde nag dafa nekk loo xam ne Oustaz macha allah dafa bari te ñu bëree bëri ñu ngi koy instant bi ñu ngi koy dund te xamuñu lan moo waral hémorroïde te hémorroïde lan moo koy waral hémorroïde conséquences yi nga xamante rek oustaz war na ko jur ak manifestation yoo xam ne xam nga ñu si bëri balaa ñoo ñëw rek ci ki nga xamante rek mooy fajkat bi dafay dem ba commencé génn ñu door a xam na kat dañoo hémorroïde mais oustaz hémorroïde naka lay manifesté wu ak hémorroïde mooy lan oustaz. jërëjëf Serigne Waly xam nga hémorroïde moom dafa doon loo xam ne lu doy waar la
te wallaay ni nga ko defee sax sànq démb rek kon am na ku ma woo din ma wax ne ma hémorroïde moom bëggoon nañ nga ñëwaat yi donte man préparé woon naa yeneen ni tomb sax waaye comme ñoom ñun ñooy seen Baay Faal ñoom ci luñ bëgg rek li ñu nekk mooy lu jëm ci hémorroïde moom fu muy tàmbalee ci doomu aadama bi moom mooy ndoxum siti toujours ndoxum siti moom mooy bunt bi léegi nag ballonné bu muy ballonné bu boobaa day fekk boobu yàgg na def nit ki seere xaajuwaale hémorroïde mën na jàpp nit ki du mën a yor sax karaw nit ki du mën a yor sax karaw te mën na ko indil gàllankoor ci côté wàllu amum doom mais yooyu nag incha allah bi bu jokkee ak ñun incha allah yàlla dina ci def ndam ba bëgg-bëgg yi dina sotti beneen ba sax mooy teg nañ fi sax garabu hémorroïde boo xam ne ku déglu publicité bi incha allah bi ñu war a déglu bu ngeen ko dégloo da ngeen gis njëriñ li nga xam ne moom mooy ci njëriñu garab yi dina am yenn information ba yoo xam ne ànd na ci publicité bi bu ko defee danañ leen ko laajaat bu ko defee ku ko ci gañe incha allah suñuy dem ñu bàyyi ko ci rajo bi boo fi jaaree jël ko incha allah. jërëjëf Oustaz Malick xam naa hémorroïde xam nga hémorroïde dafa am bu feeñ ak bu nëbbu hémorroïde bu feeñ mooy lan ak hémorroïde bu nëbbu mooy lan Oustaz. jërëjëf xaajuwaale hémorroïde bu feeñ mooy hémorroïde boo xam ne boroom am na picc ci suufam waaw mën naa bañ a nekk ci suufam tam nekk feneen ci moom waaye loolu moo gën a bëri hémorroïde képp koo xamante ne bii am na ko buntim daa njëkk a def mooy dalay seereloo lu ci gën a bëri surtout bu chronique nga jékki-jékki Cheikh Niass mbim daal biir bi dafay yooxu loolu ci xeetu hémorroïde la waaye àgg na ci sax di gàllankoor lu jëm ci wàllu kàttan kon xaajuwaale hémorroïde doon na loo xam ne lu doy waar la insha allah rabbi. jërëjëf El Hadj Malick xam naa rek damay ñëw ci traitement hémorroïde externe ak interne ñoom ñaar ñoo yem durée de traitement wala traitement bi différencié na. waaw bu fekkee ne externe mooy ban. bi génn. waaw bu fekkee ne bii génnagul la. nga xam ne boobaa dalay door a dal yàggul ndax hémorroïde balaa génn rek fekk booba yàgg na ci doomu aadama bi. waaye bu fekkee ne yàggul ndax dafay door a commencé benn traitement bii ma indiwaale moom ngay jël nga naan ko mu féetee boor incha allah waaye nag bu fekkee dem na ba yàgg nag ba génn moom minimum di nga am ñetti traitement ba ñeent incha allah ñeent nag moo gën a wóor waaye ñett moom foo ko jëlee. moom da nga gis ne moom incha allah benn bi rek fi nga ko tàmbalee jël ngay gis ne lii ma jël kat moo gënoon ñàkk koo jël incha allah. jërëjëf El Hadj Malick xam naa ñi ñuy déglu ñi ci ëpp am nañ li nga xamante rek mooy hémorroïde waaye bi ngeen déggee El Hadj Malick xam ngeen ne moo yor solution bi. hémorroïde daal képp koo xam ne rek yaa ngi koy jàmbat mën ngaa wax ne instant bii kat jàmbat gi mën naa jeex. ñëwal rek damal cabinet Tawfekh fële ca lat be nga gisee ki nga xamante rek mooy la solution muy El Hadj Malick Sall incha allah bu ngeen jëflante rek incha allah di nga am li nga xamante rek mooy lu dal xel. comme ni nga ko te bu fekkee sax ñëw bi lu ci gën a bëri. ñëw day xaw a jafe ci ñoom. waaye ñun képp ku ñu dégganteel ba ñu jot sa xaalis ñun xam nañ benn pexe la ñuy def ba nga jot ci ñaar rek mooy am mooy nga jël ci ko wala ñu jox ko moto mu andi ko wala ñu am ku ñu la booleel gaaraas Nioro jox ko mu jox la ko incha allah ñett yi daal moom mooy am incha allah ci képp koo xamante ne bii jël nañu alalam incha allah. jërëjëf El Hadj Malick ci leeral yi nga xamante rek def nga ko ci ndoxum siti xam nga kii ci hémorroïde xam nga hémorroïde dafa bëri looloo tax ma njëkkee ko wax ne na sax ndoxu siti moom mooy ndoy jàngoro yi waaye dama jël rek hémorroïde njëkkee ko ndax hémorroïde dafa bëri goo xam ne faaw ñi yaatal ci bu baax a baax ndax ñi nga xamante rek ñu ngi koy souffrir ñi ngi koy dund ñi mën a xam ne kat ñoom dañoo hémorroïde même bu génnagul tamit ñi xam ne dañoo hémorroïde ndaxte ñi ci bëri balaa ñu ko xam rek dafa génn te bu génnee comme ni nga ko waxee traitement bi dafay gën a durer te kon yaakaar naa bu ñu déggee annonce bi nga di explication yi ngi ci def rek incha allah ñi nga xam te ñu ngi koy souffrir ñoom daañu def nag jël tenir compte nag kat instant bi kat man dama hémorroïde kon xaaral ma dem faju balaa ma loru xam naa kon El Hadj Malick dañuy def direct rek dem ci li nga xamante rek mooy ndoxum siti comme ni nga ko waxee moom mooy ndey jàngoro yi moom sax mooy waral li nga xamante rek mooy hémorroïde El Hadj Malick lan mooy ndoxum siti ak ndoxum siti naka lay manifester ak nit ki tamit naka lay dem ba xam ne moom dafa ndoxum siti dafa am ndoxum siti waaw loolu lu jara leer la keroog nag benn mag doon na wax ne ñun dañuy yéex a joxe numéro bi ne ko ñun de pourtant ñu ngi joxe de xam naa ne ndeysaan waaw incha allah danañ ci ñëw léegi ndoxam siti xaajuwaay bunt yi njëkk mooy ci ndoxam siti day gàllankoor karaw gi nga xamante ne bii moo nekk ci doomu aadama bi nga xam ne pour mu yar karaw problème lay doon yaram bi di def picc jàpp suufu tànk bi di tàng
xar léegi nag traitement bi ñu yor moom bu dee foofu rek la yem benn bi rek ngay jël mun na dem ba gàllankoor itam góor gi ci wàllu kàttanam bu waaw mën na dem ba gàllankoor góor gi ci wàllu kàttanam waaye loola insha allah bu ko jëfandikoowee insha allah yàlla dina def tawfeex insha allah rabbi ba loolu saafaraw insha allah. jërëjëf El Hadj Malick traitement yi moom day gudd wala. déedéet parce que boo xoolee lii ma téye sachet bu ndaw la. ñetti traitement moo nekk ci moom. léegi nag ku ko jël dañ la wax noo koy toggee ak yan kaas nga ciy jël insha allah rabbi waaw mais bu loolu amee rek insha allah ndam dina fee te siti bi mën na jàpp nit ki yàq yaramam ba nga xamante ni bii dafay am ay góom waaw dafa am ay góom am ay picc nga xam ne day jékki-jékki picc yi génn ci yaram bi waaw ñi dem di jëfandikoo leneen comme lu wàllu piqûre pour lu ko kii mais bu boobaa piqûre boobu fajul ko waaye il faut nga am loo naan mu faj ci biir faj ci biti piqûre bi nag mën na koo faj piqûre bi mën na koo faj waaye li wóor daal man ci li ma xam mooy gis naa ñu ko piqûre ci fii Kaolack mais terewul traitement bi moo leen mujj satisfaire incha allah du ñàkk ñu ci woote incha allah. jërëjëf El Hadj Malick xam naa piqûre bi kaw gi lay wéral rek mais biir ga xam naa foofu lay feebar bay des. dëgg la. jërëjëf El Hadj Malick ci leer li nga xamante rek def na ko ci ndoxum siti surtout da lay xeeñ li ci mel ni kawar mais tamit say tànk day faral di xarag ya ca aju. kon xam naa tamit yéen ñi ngi ñiy déglu am ngeen ku si am ndoxum siti yaakaar naa mooy kuli de. waaw moom mooy kuli. waaw mooy kuli xam naa am na maire yi ñuy déglu ñoom xamuñ ndoxu siti xam naa faaw ñu dikkal leen ci moo bi kuli. waaw koo xam nga ndoxum siti ak hémorroïde moom nee naa saay-saay la boo xam ne tur wu ne wooyee nañ ko. ay piccum kajoor piccum lii piccum laa yooyu yëpp ci xeetu tur yi la. waaye daal hémorroïde ndoxum siti moom dafa bëri lool ñu koy jàmbar insha allah haaji waaj. jërëjëf El Hadj Malick ci leeral yi ndoxum siti moom yaakaar naa comme ni nga ko waxee rek moom mooy ndeyu jàngoro yi ak problème yi nga xamante rek da koy engendré ci doomu aadama bi surtout moom bu duggee rek mooy porte bi moom bu xasee ba ibbeeku moom mën ngaa wax ne instant bii rek exposé nga yow ci feebar yi surtout feebar yëpp mën nañ laa dugg kon ñi nga xamante tamit yàlla daf na ñi am li nga xamante rek mooy ndoxum siti neen gaaw faj ko balaa moo jur leneen ak leneen ndaxte ndoxu siti mën naa jur hémorroïde ak yeneen yoo xam ne peut-être daañu ci ñëw insha allah ci bu ñu xuusee ci waxtaan bi ba ci kanam El Hadj Malick xam naa ndoxu siti moom certainement dañ ciy des ndax ndoxu siti xam naa gravité bi fu mu toll faaw nga gën cee xuus ci ba ki nga xam te tamit mën na ko moom it mu ngi koy suivre instant bi nii mu ne kat instant bii nii bu ma toog instant bi toog amatul faaw ma dam ndax am na koo xam ne peut-être day toog naan xaaral mais instant moom bu ko jàppee rek pour explication xam ne moo koy permettre moom tey bu ko dalee rek mu ne toog kat amatul instant bi pexe amatul pexe bi mooy lan pexe bi moom mooy madame faju ji. dëgg la te xam nga ndoxam siti moom gravité bokk na ci jàpp yaram bi di ko diisal di ko tayalloo léegi boo xalaat tuuti rek mën nga jàpp sax ne liggéey la lu ci gën a bëri ndoxam siti dafay feeñ ci moom mais gravité bi weesuwul nit ki toll ci war a am yëg-yëg pour jotee ak soxnaam loolu mënul sotti loolu gravité la walla nga toog gis nit koo xamante ne bii dara xew na waaye mënul dem lu tax mënul dem dafa am li ñuy wax mauvaise haleine mooy gémmiñ goo xam ne dafa xeeñ loolu hémorroïde bu nëbb moo ci gën a bëri bu dul rab hémorroïde bu nëbb moo ci gën a bëri léegi foofu nag gravité la ndax yow yaa ngi war a am ay soxla yoo war a doxi waaye mënoo dem ndax yaa ngi sóoraale ne su ma demee dinaa gêner nit ñi ak yu mel noonu xeet la ci xeetu gravité yi te wér gi yaram dafa gën wére di yaram te tawat moom nekk ak moom gravité bu rëy la haaji waale insha allah. jërëjëf El Hadj Malick xam naa def nga sax benn transition ci li nga xamante rek mooy néew kattan wax nga ne sax hémorroïde kii ndoxum siti dafay dem ba indi li nga xamante rek mooy faiblesse sexuelle. El Hadj Malick faiblesse sexuelle mooy lan ak nit ki nan lay def ba xam ne moom dafa am faiblesse sexuelle. jërëjëf haaji waale waaye laata loolu tam ñu fàttali leen ne ñun sunu cabinet Latmingué nga la nekk. incha allah mën nga joxe numéro yi bu dee jàpp nga ko foofu.
waaw jërëjëf El Hadj Malick xam naa rek ma dugg ci numéro yi mais xam naa balaa ñuy ibbi antenne bi nag faaw ñuy def ay leeral yu bëree bëri ci feebar yi après door a ibbi li nga xam te rek mooy antenne bi mën ngeen di def 77 252 75 53 77 252 75 53 wala ngeen def 77 330 24 78 du moins 330 24 43 78 330 24 43 wala ngeen def 70 840 63 26 840 63 26 70 wala ngeen def 33 861 45 60 33 861 45 60 El Hadj Malick. incha allah. ok Hadj Waly léegi defe naa yaa ngi doon laaj ci faiblesse sexuelle. faiblesse sexuelle ni ko nit di xamee moom mooy bi ci gën a simple rek nit war a soxla soxnaam mais du am sax appétit bi. loolu déjà faiblesse sexuelle fa la loolu tàmbalee. mbaa balaa nit ki di mën a sëy ak soxnaam il faut ñu jàppale ko lan mooy jàppale dem jënd benn comprimé naan ko ngir sagal sa bopp waaye bu boobaa nag inconvénients yu bari da cee nekk. léegi nag foofu bokk na ci lu ko nit di mën a xamee mbaa nga gis koo xamante ne bii tey mën na sëy normal du am jafe-jafe mais bu subaa bu sëyaatee rek dafay am problème. suwaat awra bi bañ a dëgër bi mu war a dëgër. wa ilaa mu gaaw a éjaculer. bu fekkee ne nag heure bu nit ki tiimee soxnaam fitam ne tëf mu mel ni dafa am lu ko tiital. awraam dellu loolu bu boobaa nag rab da cee rax. bu boobaa rab da cee rax waaye loolu. il faut bu fekkee sa fit dafay feeñ nag. moom bu baax da ngay jël traitement bi waaye du tey da nga ci boole lu jëm ci wàllu rab insha allahu rabbi ndax bëri na luy gàllankoor nit ki rab rek la bu fekkee rab kese la sax bu boobaa jarul jël traitement bi da ngay fajwul loolu noonu di jaxase sa fit bu ko defee rek insha allah ndam feeñ ci am na koo xamante ne bi itam moom it dafay jàpp ne moom sëy moom heure bu ko defee dafa war a yàgg wala warul yàgg xel mi di jiixi jaaxa nan laa war a mel nan laa war a fekkee kii léegi laa loolu faw amul pexe loolu faw nga teel a am problème boobu moo tax toujours li ma waxoon sama émission passée nee woon naa xel moom dafa bokk ci lu am solo ci li ñuy wax wàllu sëy buñ ne sëy nag jëkkër ak jabar moo ñu tax a wax incha allah rabbi Hadj Waly. jërëjëf El Hadj Malick ndaxte dafa bëri comme ni nga koy faral di waxee sax xale yi ñoo koy dafa. lu tax ñu koy gën a seetlu ci li nga xam te rek mooy xale yi El Hadj Malick instant bii. waaw loolu nag question bu jara laajte la. ñaar rek moo ko waral fo bu bari wala masturbation bu bari loolu rek moo ko waral ndax gis nga bakkan il faut ñu yar bakkan ndax bakkan. moom boo ko toppee ci bëgg-bëggam rek dalay sànq rek dalay sànq waaye nag wax dëgg yàlla li jaadu woon moom mag moo ko waroon a jàmbat waaye gi nga Hadj Waly garab gi képp ku ko jël amal 90 ans wallaahi wal quraan amal 90 ans nga am faible nga am néew kàttan nga jël ko moom bu baax a baax boo paree bu la neexee nga takki ko am ñaar fukk ak juróom parce que loolu du doon problème incha allah rabbi moom dafa bëri ay gàllankoor yuy feeñ ci doomu aadama bi ci xeeti yu mel noonu bakkan rek la nit di jiital te et puis am na lu nit di def ci jabaram nga xamante ni bii tey nit ki buñ violé jabaram dootul nekk góor ba abadan am na boo xam ne bu nit ki séqee ak jabaram wala keneen séq ak jabaram wala ñi defal ko ay doomam nit muy jàng Cheikh Niass dab ko pour violer ko moom dootul nekk góor yooyu nag xeet la yu ñu war a wëtandiku am na beneen nag boo xam ne moom yambar yee koy def tàggoo nga ak nit ki mu ne ko waa yow moom xaw ma kan waaye kenn dootul la jëriñoo démb envoyé nañu benn lien boo xam ne ci loolu la mi doon laaj ndax lii lu am la ma nga am na waa ji 2007 la tàggoo ak jëkkëram gaañu te boo jëkkëram nekkee ci feebar la ko annoncé ne ko nag wax dëgg yàlla moom ñaanal yàlla mu wér waaye feebar bi bu mu ci yàlla faatee moom pere nga ci jëkkër loolu moom wax dëgg yàlla du yëfi nit daal man ci li ma mën a jàpp. est-ce que loolu du fiiraange oustaz. waaw loolu mën na nekk
waaye itam foo gisee ñu gën a bëri ci loolu dañoo am faiblesse sexuelle wóoluwuñ seen jabar. ok waaw foo gisee lu gën a bëri ci loolu rek noonu la demee te nag sëy moom damay wax ne kóolute moom moo la lépp incha allah rabbi. waaw jërëjëf Oustaz xam naa dañuy bañ ñi dévoiler secret bi xam naa looloo tax ñi waral loolu mais tamit fiiraange peut-être mu am ci ndaxte ñu ne benn waaye defoon na ko kat am jabar dina xam naa macha allah dafa jong ma ba mu demee nag ba feebar boo xam ne métti na ba mu war a nee na feebar bi nag day gën àdduna mu dajale famille bi yëpp bañ dajee mu ne man daal leen rek moo métti ndax damaa sida pourtant sida wul sax mais problème bi mooy mu ngi bañ ñi takk jabaram ndax bu ñu ko takkee rek peut-être dina la wàll sida looloo tax mu ne dafa sida moo tax fiir dafa métti trop El Hadj Malick doy na waar trop faiblesse sexuelle ba mu Oustaz xam naa bari na ndaw ñu bëree ba man gis naa ne sax saa bu ñëwee sax war nañ ci laal dara wallaay ndax am na koo xamante ne bi keroog déglu woon na waaye am na keneen koo xamante ne bi tey jii lay door a déglu émission bi incha allah waaw loolu dafa am solo ndaxte ndaw ñu bëree bëri instant bi dañuy nekk ci mbedd mi guddee tër yi nekk di taxawaalu ba yenn heure yi wallaay du dara kër ga daal bu ñu fa demee macha allah. kër ga moo neexul. kër gaa neexul waaw kay comme ni koy gars yi doxee kër gaa neexul looloo tax xam naa ñuy nekk ci àll bi karang-karang yi ba guddee yenn guddee yi loolu mooy waral loolu Oustaz. xam naa nag comme ni ko El Hadj Malick waxee rek moom mooy la solution am na li nga xamante rek solution bi ci li nga xamante rek mooy faiblesse sexuelle wax na ko bu ngeen ko ñamee rek incha allah di ngeen taxamti ko bu baax a baax ndax di ngeen xam ne wax dëgg fi yàlla jël ngeen médicament boo xam ne macha allah am na solo goo xam ne foo ko natt rek weesu na ko léegi nag lu ñuy wax li muy saf kat que màcc ko xam kon da ngeen koy màcc pare doo a xam nag mbir bi mooy lan incha allah waaye El Hadj Malick xam naa dañuy dem nag ci li nga xam te rek mooy musluwaay moom it lu am solo la surtout ci jamono ji ñu toll nii ndaxte jamono ji dafa toll jamono joo xam ne jamono ju compliqué la ndaw ñi kenn xamul da ngay gis koo xam ne dafay nekk ci barab waaye day nekk ci mbir mais tamit yu gàllankoor yi bëree bëri di ko ci dal Oustaz musluwaay tamit ndaw ñi soxla den ko bu baax a baax Oustaz musluwaay lan nga ci jox ndaw ñi ak lan mooy musluwaay ak kan lañ war a wutal musluwaay tamit. ok jërëjëf Hadji Waly musluwaay lu baax la ndax doomu aadama bi man dafa xalaat est-ce que publicité bi di ñëw après ñu door a continuer. ok waaw publicité bi waaw. xam naa rek dañuy dem rek jëli publicité bi incha allah moo dikkal ñi si li nga xamante rek mooy. kii yi musluwaay ak ya ci aju ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi Serigne Malick Sall dëkk Touba Latmingué di tradipraticien bu mag xam-xamam màcc lool ci wàllum pàcc di ku yàlla baaxee Serigne Malick Sall di ku gës ku am xam-xam te nattable wuñu ko mu ngi dëkkee Touba Latmingué dina faj yi ma lay bëgg a limal ndoxum siti dana ko faj hémorroïde bu nëbbu bi ak bu feeñ bi yow mi nga xamante ni dangaa am faru rab muy ci ku góor ki ak ci ku jigéen ki faiblesse sexuelle maanaam ku néew kàttan jigéen ju am jafe-jafe pour am borom kër dina ko faj ak góor goo xam ne dafa am jafe-jafe ngir am soxna rawatina yow mi mënul am doom dawal nga seeti Serigne Malick Sall yow mi bëgg bayre wala ubbiku moo xam da ngay jaay wala da ngay liggéey wala da ngay yëngu ci lu mu mën di doon yow mi amee wet guy metti wala jafe-jafe ci sa wàllu yaram waaye yow mi nekk bitim réew te bëgg këyit tëla lool maanaam nga bëgg a tukki bitim réew rek dawal seeti Serigne Malick Sall ku cat sonal lool ba loo dugg mu yàq ko moo ci gaaw lool jafe-jafe ci wàllu këyit ak lu mu mënti doon moo xam da ngay lijjanti këyit ngir bëgg a liggéey da ngay lijjanti këyit ngir sam jàng lu jëm ci wàllu examen da ciy ñaan moo xam baccalauréat wala BFEM yow mi nga xam ne da nga am jafe-jafe ci sa wàllu kër ci sa wàllu yaram ci sa wàllu njaboot wooteel ci numéro yi ma lay bëgg a limal 77 252 75 53 78 330 24 43 wala 70 840 63 26 wa 76 257 86 81 ngeen oote ci numéro yooyu Serigne Malick Sall dëkk Touba Latmingué dinañ nekk Dakar Sotorak station Kër Massar ci marché bi ngay jëlee oto nga wàcc ci étage bi nga woote ci numéro yooyu ma la limal Serigne Malick Sall dana fa bàyyi ay garabam bayre bu fort moo ci aay waaye nag Serigne Malick Sall yemul foofu dangaa bëgg listixaar gu leer Serigne Malick Sall day jël sa numéro dina la defal listixaar fanaanoon la wax la li nekk ci yow biir ak biti yow mi yor loxo buy metti wala bëñ buy metti Serigne Malick Sall dana ko faj ci gratuit ku ñàkk liggéey koo xam ne lu mu dugg mu yàqu ay jafe-jafe ci wàllu liggéeyam ay jafe-jafe ci wàllu yaram nga woote ci numéro yooyu Serigne Malick Sall di tradipraticien li muy faj lépp mënuma ko lim
woote leen ci numéro yooyu di ngeen ci am yu leer. رب العالمين بسر الفاتحة. bismillah xeraw looti leen tey ma xibaar leen di woote kaay leen ku yegg si rekk féex ñu ànd taataan di wax si ndaanaan ma yellu tey naan kabine Tawfekh ku yàlla baaxal mayam du jeexal leer na Sénégal kabine Tawfekh ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën mag ñu tegtal ma nag ca borom Tawfekh Latmingué laa jëm dëkku cosaanam ku ñëw ba fii xam li waral Tawfekh coono ak metit lii kum taxatiit demal ci Malik defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàkkeri tiis fay léegi amul lay ñu seeti Tawfekh kang la di foore noonu la foore ku bëgga bayree demal balaa jeex ku am faiblesse sexuelle du wees te bëgg nga yees balal ba raw neex danga am siti si biir mbaa biti xasan di metti walaa yi day jeex ku ubbee ku ñor ñaan gi da ko yor aar la ku lay lor pexem dafay jeex danga prostate bëgg nga am baat musluwaale cat lépp a ngi nii faax am nga hémorroïde ñëwal saa xarit nee ko far yu réet nga daldi nag féex mënee suma lim lépp damay luum kenn dootu miim ay mbiram du jeex fajal aajo yi wéral tawat yi dalal nga xel yi naxantee fi jeex am ñoo la nammoon am yaa ñu nammoon ñépp la nammoon ku la gis rekk féex bismillah am yaa ñi namoon am ñoo la namoon ku la gis rek féex macha allah El Hadj Malick am na solo xam naa rek ñu ngi woon ci li nga xamante rek mooy musluwaay ak yi ci aju xam naa rek dañuy très rapidement rek dañuy dem rek ci li nga xamante rek mooy musluwaay El Hadj Malick. jërëjëf Hadj Waly waaye itam di wax ñëpp itam ne nañu xaar émission bi ci cabinet Tawfekh TV te ñu dugg foofu abonné fa incha allah rabbi émission bi passé ba mu am na solo ci bëri ci commentaire yi loolu la ñu wax Hadj Waly gis nga ubbeekaay wala musluwaay moom lu am solo la surtout ku ñuy tudd waaye cangatu musluwaay pour nga xam ne cangat bii baax na cangat bii am na njëriñ koo gëjoon a dégg moom ngay dégg ak yu mel noonu li tax mu baax nag mooy làmmiñ dafa doon lu doy waar am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu tudd am na làmmiñ yoo xam ne luñ tudd day gàllankoor am na làmmiñ yoo xam ne tey bu nit doon dugg ci dara ba nit ne làmmiñi nàngam loolu gàllankoor da ci am na bët yoo xamante ne bi itam lu ñu xool mu yàqu bëriwaa na avortement yu am wallaahi wal quraan bëriwaa na avortement yu am cat dong ak làmmiñ moo ko waral léegi nag loolu moo tax mu baax lool ci musluwaay nit am ko ci sa wàllu yaram insha allah boo ko amee rek bëriwaa na luy am maanaam yàlla mën na la cee dimbale ñun nag musluwaay am nañ ci ay càngat waaye am nañ ci loo xam ne wàllu ndombo la incha allah ci képp ku ko bëgg incha allah rabbi waaw. jërëjëf El Hadj Malick ku dem ba fii tey demal ba Tawfekh macha allah am na solo ci li nga xamante rek mooy musluwaay moom xam naa ndaw ñi ci ëpp wala ndaw ñëpp sax lay wax wala ak mag ñi tamit ñëpp soxla neen ko ndax bu ñu déggee li nga xamante rek wax nga ko lu ci mel ni ay avortement ak yi ci aju tamit nit ki di dugg ci yoo xam ne tamit nit wax ko wala nit xool ko tamit mu am ci ay gàllankoor yu bëree bëri loolu yëpp tamit loo xam ne dañ lu ñu war a mën a rëcc la te rëcc ci du dara lu wuti ay musluwaay ak peut-être ay càngat lay doon wala ay ndomb yoo xam ne peut-être dañu ko am comme ni ko El Hadj Malick waxee am na ci moom ñaari côté la ciy demee da ciy demee càngat tamit mais da ciy demee ndomb kon macha allah yéen ñu ñuy teewlu sur la 99.3 dégg ngeen li nga xamante rek borom cabinet Tawfekh wax na ko mooy la solution El Hadj Malick Sall ci li nga xamante rek mooy musluwaay waaye Serigne Malick musluwaay nag buñ ko waxee ba noppi xam naa boo muccee pare bëgg nga tamit ibbeeku xam naa ibbeekaay tamit lu am solo la oustaz fa aw nga tamit nga ñëwal ci li nga xamante rek mooy auditeurs yi tamit ibbeekaay ak solo ci nga xamante rek am na ko ak kan moo war a wut ibbeekaay. jërëjëf Hadj Waly ki war a am ubbeekaay daal mooy koo xam ne am na ci lu mu jàpp
dafa am mbokk ma woo bu dëkk Koosi muy wéyju bu baax bittee la sant turam lay fàtte woo na ma conseil ma waxtaan nag man dénk ma lu bare yàlla na suñu borom sàmm ko baax léegi xaajuwaale képp koo xam ne ci bi bëgg na ubbeekaay moom lu ñu war a am la ubbeekaay lu war a am la ci doomu aadama bi waaye nag ubbeekaay képp koo xamante ni bii bindal nañ la ko ak ku la ko mën a bindal na nga ko booleeg nag génn jóg pour kër pour uti dara dafa am ku mosoon na ñëw ci Serigne Fallou radiyallahu anhu ne ko Mbàkke dama bëgg kër mu ne ko mu ne waaw mu ne ko bind ko ma bind kër mu ne ko bindaat ko ma bind kër mu ne ko liiral mu ne kër Sëñ Fallou ne ko boole ko mu ne ko kër mu ne ko boo ko bawul rek am kër kon il faut nga am loo mën a jàpp ba pare door a xool ubbeekaay ndax gis nga nit dana liggéey ba sonn waaye mënul am dara léegi nag bu fekkee ne yàlla dogal na nga am ci loo jàpp ba pare incha allah boo ñaanee ubbeekaay pour ubbeekaay am moom dafay yomb waaye nag sangoo ubbeekaay rek tëdd ci sa kaw lal naan dem naa ci sëñ Malick mu jox ma cangatu ubbeekaay wax dëgg yàlla day xaw a am gàllankoor beneen bi tam mooy bu fekkee tëjute itam nit mu wërsëgam mën naa am lu jëm ci wàllu ubbeekaay ci wërsëgam maa ngi nuyu Serigne Moustapha Dramé suma xel da koo daj léegi yàlla suñu borom defal ko tawfeex macha allah waaw moom tam borom xam-xam la ndeysaan léegi doomu aadama boobu bu amee loolu moom na am lu mu mën a jàpp daal bu ko defee rek ndam dina feeñ insha allah aajiwaali waaw jërëjëf El Hadj Malick yaakaar naa dégg ngeen ñi nga xamante rek ñu bëgg ibbeekaay kon nag wax dëgg fi yàlla boo bëgg ibbeekaay da ngay nekk ci dara waaye toog rek muy dox comme slogan boobu la ndaw ñi jël bu instant boobu nag doxul ci ibbeekaay toog muy dox moom nañ ko bàyyee Cheikh rek ba xam ndax dana ci am ndam wala déet toog muy dox waaye jërëjëf El Hadj Malick ci li nga xamante rek mooy ibbeekaay waaye oustaz listixaar tamit xam naa tamit faaw nga ñëw ci après nag ñi door a ibbi li nga xamante rek mooy bu mu jokkoo bi listixaar oustaz faaw nga ñëw ci ak listixaar ak ya ci aju jërëjëf xaaji Waale listixaar moom mu ngi mel ni rek nga dalal fi ab docteur nga ne ko ndax malade bu ñëwee ci yow mën nga koo consultation macha allah bu ñu la déedéet rek nee ko bàyyi doo docteur listixaar yoon yu wér lañ ciy def am na ci ñi ma ci jëflanteel après émission bi wallaay dañoo sant bu baax a baax xam nga listixaaru léegi alors ana oto bi ñëwagul nga ne waaw oto bi ñëwagul mu ne oto baa ngi ñëw ana lii oto baa ngi loolu dana ñëw loolu dafa yàmb listixaar dëgg mooy nit woo la am na ku ma fi woo koo xamante ne bii kër ma ndongo xaw ma fan dafa kër ma ndongo waaw la dëkk moom nee woon na ma dina woote woo na ma yónnee ma 2500 am na ñoo xam ne nag nee nañ émission bi la ñuy xaar émission bi la ñuy xaar waaye baax na amul problème émission day fayeeku tey de waaw léegi kooku ba ma ne ko ana ki jigéen ki damm sa kër te mu jege la lool ana kooku dafa fakkastalu daanu damm wallaahi kooku dafa waa ji dafa jooy ndax booba jabaram la mu ne ma lii moom maa ngi koy door a am ma wax ko lan moo tax mu loolu am ko wax ko sarax yi muy def pour suñu borom li waral loolu suñu borom gàllankoor ko tere ko itam tuur ndox mu tàng ci suuf da waxul bismillah waaw ma wax ko ci lu bari ci lu mel noonu femme bi dafa d'accord ci loolu ma ne ko nag bàyyil tuur ndox mu tàng ci kër te waxoo bismillah aaya ko yu bare insha allah rabbi loolu daal xeeti yoon la yoo xam ne daal ci listixaar moom képp kuy lasraar moom te manoo ko moom wax dëgg yàlla bàyyi insha allah mën ngaa bàyyi jërëjëf oustaz xam naa sax man it am na koo xam ne wax na ma sax ne moom macha allah ba conseil ma ne ma gisal ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick macha allah bi ngeen jëflante yàlla dina def tawféex waaye xam naa rek yéen ñi ñuy teewlu ñuy addu nii sur la 99.3 di Ndindy FM bi ngeen bëggee dugg rek ci bu mu jokk mën ngeen def 77 252 75 53 77 252 75 53 boobaa di ngeen jokkoo ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick Sall fekkee ay gént yu ngeen xam ne li ngeen bëgg ñi firit leen ko pareil ñi firit leen ko fekkee tamit da ngeen bëgg di def rek li nga xam te mooy seet tamit macha allah oustaz da koy def seet en direct fii di incha allah tey moom dañ leen di bàyyi ba 45 macha allah comme gars yi ñu ci bëri dañoo sant ndaw dañ leen di bañ mu yaatu dañ leen di bàyyi ba 45 léegi indiwaale nañ benn garab muy traitement hémorroïde képp koo xamante ne bii dégg nga dara ci publicité bi
léegi bu boobaa li ñuy laajte mooy cabinet Tawfekh fan la nekk ak lan lay faj loolu mooy première question bi bu boobaa yeneen question yow mën nga xool lu la neex nga laaj incha allah léegi ku koy gañe incha allah ci jeexantalu émission bi ñu wan ko ne ko yow yaa ko gañe bàyyi ko fi bu ci jotee bu ñu ooyee ñu wax ko ni mu koy jëfandikoo incha allah waaw macha allah jërëjëf El Hadji Malick dégg ngeen gañot bi nga xamante rek teg neen ko mooy traitement bi 15000 francs lay jar kon ku ko gañe da ngay xam ne gañe nga loo xam ne lu am valeur la ndax boo koy jënd 15000 francs nga koy jëndee incha allah macha allah boo loon koy jënd 15000 nga koy jëndee mooy li nga xamante rek mooy garab gi nga xamante rek teg neen ko fi muy gañot bu am solo boo xam ne macha allah koo gañe rek mën nga wax ne sa hémorroïde traité nga ko te beneen bi tam mooy ku wóoluwul ay garabam du ñëw ci émission teg garabam oustaz loolu du ma la ci dagg sax yàlla xam ne dama ci wax nag benn waay ma ne ko man mosuma gis nag yéen ay tradipraticiens mais ki ma gis nii mosuma ko gis ndax lii ku wóolu boppam rek mënu ko ndax am na ñoo xam ne tey bu ñu tegoon fii seen i garab du ñu ñemee ibbi wala bu ñu ibbi antenne bi daañu tëj antenne bi ndax daañu dégg wax joo xam ne yaakaar naa duñu ko mosuñu koo dégg ci àdduna waaw man de Hadji Waly man wax naa ne rajo municipal bu Kaolack ci boppam laa njëkk a def non Sine Saloum FM ndeysaan yal na ko yàlla yërëm rajo bi fi nekkoon la Gédel Mbodj moo ko moom yal na yàlla guddal fanam Sine Saloum laa njëkk a def ay émission di jafayaar moom may dégg yàlla suñu borom sàmm ko moom moo ma njëkk a jox micro rajo waaye TV nu mu tuddati TV Saloum TV Saloum tam def naa fa ay émission waaye rajo bële rajo municipal bu Kaolack foofu nag lañ tàmbalee ubbi ay antenne ba am na ku ma mosoon a woo am lu ma waxoon ne ma danaa dugg saboter sa émission mu ne ko amul benn problème duggal ma wax ko Oustaz Baye ne ko man moom ragaluma dara man suñu borom daal laa ragal waaye li wóor daal mooy man bokk naa ci sëriñ si def émission ubbi antenne insha allah rabbi Oustaz xam naa du ma wax ne booy lim du bari de mais boo ne benn ñaar ñetteel moom xam naa da nga ko wër ba tas ndax yaakaar naa fii lañ nekk ci diwaan fi nga xamante rek mooy Kaolack ñi fi faj bëri na tradipraticiens yi ampagay bëri na tellement waaye ñi ci ëpp ay dañuy ñëw rek envoyé la li nga xamante rek mooy benn audio boo xam ne ça dure 15 minutes wala 20 minutes wala 30 minutes mais nag ñëw am na ñoo xam ne Oustaz mën bu fi nekkoon mën na ma jàppal témoin Oustaz Dramé ndax am na koo xam ne wala am na ñoo xam ne jox naa leen numéro Oustaz waxtaan nekk Oustaz propose leen comme lii dañoo bañ kon nag wax dëgg fi yàlla El Hadji Malick nag bu osé ñeme daf li ñu mel rek wax dëgg fi yàlla am na fu mu ko teg nag mooy lan mooy da koo teg ci lu leer rek di dox ci lu leer naññi rek gis nga Hadji Waly xam-xamu asrar dañ koy jàng xam ko garab yi dafa jaadu nit xam ko xam yan ngay composé ma wax ne ok salaamaaleykum ok ñu ngi ziar bu baax delloo ziar noo tudd ak fay wootee man Cheikh Fall laa tudd Cheikh Fall ñu ngi ziar bu baax waaw delloo baax alhamdulilah da nga bëggoon tontu ci laaj yi non ma dama woon laaj benn gént bu ma géntoon rek aywa tafadal gént bi daal gi may gént may faral di gént ay naaj waaw gént naaj comme jant yi nii waaw jant yi waa ak weer yi dama koy bëgg gént léeg-léeg ban tur ngay liggéey yow ban tur ngay liggéey damay liggéey turi ki alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum waaw damay defa bismillah rahmaan rahim te junni ak téeméer ak fukk ak ñett junni ak téeméer ak fukk ak ñett waaw tënk ma ko 113 istixfaar naa ko def lu bari tamit allahumma salli ala sayyidina wa salaatu ala nabi quoi waaw gént di gis ay jant xam nga lu tax ma laaj la ban tur ngay liggéey lu ci bëri kuy liggéey tur am na yenn gént moom may ñëw ci yow xabaar la mais gént gi baax na waaye tur wi ngay liggéey uyu na la maanaam am nga ci ijaaba tey mën nga cee faj lu nekk insha allahu rabbi waaye bu baax li ma la ciy conseillé mooy bu ci ñaan lu naqari borom bi insha allah ok jërëjëf ok barakallah merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup mais mën nga tontu ci laaj yi boo xam waaw maa ngi ñëwaat mu ngi ñëwaat nee na baax na insha allah jërëjëf mbokk moom mu daan doon woote moom macha allah ak gént la doon firilu Oustaz xam ñu ngi woon rek ci li nga xamante rek mooy garab yi wóor yi nga xamante rek Oustaz mu ngi koy def ak témoignage yi am solo yi certainement dina am sama garab yi jëleewu ma ko fenn fu dul diggante Latmingué Kaolack ndax damay gis lu bëri ñuy ndamoo di tiitaroo yeneen ak garab wala di ko wax ne maa ngi ko jëlee Espagne
mais yooyu xam nga li nit ñi soxla kiy dégloo wala kiy dagg yitteem ñëw Lat Mingué pour jël ci garab xam nga luy intérêt moom wala li ko yitteel mooy saafara bi ko tax a déplacé wu ñëw mu faju loolu rek moo am solo jëleel gi garab gi foo ko mën a jële waaye na am bëgg-bëgg bi li tax mu jënd ci garab gi ni ko gis bu ko defee rek yàlla dina def jàmm mais lu mel ni ubbi antenne moom sa waay ragaluñu ci te duñu ko bàyyi incha allah xam naa rek damay fàttali numéro bi 77 252 75 53 77 252 75 53 mën ngeen ci dugg incha allah di ngeen jokkoo ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick Sall seen gént comme ni ko waa ji dafee ngeen mu firil leen ko même tamit listixaar xam naa comme ni mu ko waxee rek day xaar ba ci kanam mu dër koo commencé ndax xam naa listixaar xam nga dañ koy def si rajo bi gratuite par contre listixaar nag dañ koy fay ko te pourtant am na ñoo xam ne dañuy tànn ne ñoom comme 2500 la dañuy xaar ba ma ñëw ci rajo bi waaye xamuñ ne lu ci bëri du ma ko nangoo wax ci rajo bi loolu mooy benn ñaareel ba tam mooy lépp lu ñu la wax nga signé ko buñ jëloon sa tur ak sa tur yaay da nga dégg lu raw li lay wax ci rajo beeg yu mel noonu wallaay loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax insha allah xam naa fii dañ lay junj rek fii moom ay junj lañ la fiy def rek waaye insha allah boo jëlee numéro bi rek ma rappelé sax numéro yi 77 252 75 53 77 252 75 53 wala ngeen def 78 330 24 43 78 330 24 43 wala 70 840 63 26 70 840 63 26 wala 33 861 45 60 33 861 45 60 yooyu mooy numéro ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick Sall borom cabinet Tawfekh la solution. incha allah am nañu tam numéro Tigo. moom tam mooy 76 257 86 81. 257 86 81. mais Hadj Waly soo gisee am na ku ne ma numéro yi. bëri na ñiy oote ci téléphone bi pour le moment mënuma leen a wuyu. nañu oote ci 252 bi bu dee dañoo bëgg a dugg ci émission bi incha allah. léegi Hadj Waly am na koo xam ne. jafe-jafe bu muy am moom mooy kii di woote na woote ci 77 bi 252 75 53. léegi am na ñoo xam ne. man fi ma tolloon sax réer na. waaw ñu ngi woon ci garab yi ak wóor géeg ya ci aju. waaw mu nga ko maa am na ñoo xam ne jafe-jafe bi ñu am dëgg-dëgg mooy. ñoom garab yi léegoo-léeg ñu ne wala am na ñoo xam ne dañu wax ne numéro bi. maanaam awma numéro Tigo ak numéro beneen numéro. waaye numéro yii ñu yor mooy suñ numéro bëri waaye gi nag du problème waaye bëgg a yombal liggéey bi ci ñëpp pour ñu mën a jotee moo tax waaye képp koo xamante bi oo nañu jotul ñu incha allah bi matal lépp moom yombul waaye bu ñu téeméeri woowee jotul ñu moom li wóor mooy 95 personnes yi yëpp dinañ leen woowaat kenn ku ci nekk. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ok ñu ngi ziar soxna si. maa ngi ziar. ñu ngi delloo ziar ba noo tudd ak fooy wootee. maa ngi woote Gandiaye. Gandiaye. waaw. da ngaa bëgg a tontu ci laaj yi. déedéet man dama doon laaj affaire garab yi ndox mi. affaire sama yaram mi day tàng guddi. day tàng. waaw. di lakk ci biir. waaw. sa biir duy ballonné. sa biir dafay ballonné. sama biir. waaw jël air comme jël air. ndax day ballonné. waaw. pour mu ballonnement. waaw comme day jël air yooyu. di jël air waaw. di jël air di jël air. di jël air. waaw. déedéet. sa karaw mu ngi normal. sa karaw duy gaaw a dagg. déedéet sama karaw daggul de. waaw yaram bi mooy tàng. day tàng rek. ak bopp bi waaw. bopp bi dafay métti. bopp bi dafay métti wala day tàng rek ànd kook yaram bi. day tàng. mais suufu tànk bi moom day lakk wala duy lakk. suufu tànk bi. waaw. du lakk de. waaw. mais kon da xanaa yàggul ci yow xanaa. ma ne kon de loolu yàggul laa arrivé xanaa. déedéet yàggul noonu. waaw yàggul kay ndoxam siti buy door la. yàggul. waaw léegi li ma lay conseillé. da ngay jël benn traitement. da ngay jël benn traitement benn traitement. waaw boo ko jëlee. waaw. da ngay tàggoog moom te du la indil benn gàllankoor incha allah rabbi jamono ji waaye boo bàyyee ba ci kanam. waaw.
mën na def wàllu hémorroïde ak yu mel noonu waaw fi mu ne nii moom benn traitement rek ngay jël. waaw incha allah laa koy jëlee. waaw ñun ñu ngi Latmingué bu émission bi jeexee. waaw. boo ñu ooyee 15000 francs la garab gi jar. waaw. waaw boo ko yónneewee ñun mën nañoo def pexe ba nga jot ci incha allah rabbi waaw. waaw baax na. waaw bu émission bi jeexee nga woote waat waaw. waaw. incha allah. nga nuyul ma sëñ Saliou am na waaw am na ku fa ñëwoon ku tudd sëñ Saliou ne ma moom dee ma tudd moom gàññaay golo dëkk. macha allah dañuy jëflante ak yow. gis nga kii xaajuwaale kii moom. am na 1000 chances pour jël benn traitement bi mu jeex ci moom. ndax gis nga signes yi ma ko laaj ñii yëpp wax na ne amul ko waaye nee naa ko yàggul mi nangu ne yàggul moo tax garab yi ñuy joxe lu ñu xam la incha allah mais xaajuwaale nga baal ma li ma waroon a njëkkee. moom mooy nuyu ak jaajëfal sunu kilifa ga muy Serigne Thierno Sall maa ngi ñaan sunu borom mu guddal fanam lool te wéral ko xam nga moom waxtu yi moom du ko mën a déglu waaye dimanche bi rediffusion bi la jàpp ndax moom auditeur la fii ci Dindi ji FM. macha allah waaw dimanche bi la jàpp rek déglu ko. ci la wax ne man maa ngi Kaolack ñu ne ko Malick ak fa ñu ne ko kon xam naa dañ kaa tegaat. maa ngi ñaan suñu borom mu guddal fanam lool te wéral ko incha allah. amiin amiin jërëjëf El Hadj Malick xam naa ñu ngi woon ci garab yi ak wóor gaak ya ci aju. waaye mbokk mi comme ni mu ko waxee rek comme ni ngi doon ci abordé rek xam naa ñi jël kii oustaz. Dina jafem salaamaaleykum. Dina jafem salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah. Caabi jaar naa leen. ñu ngi dellu ziar bu baax Seydina Cheikh. waaw yéen a ngi ci jàmm bu baax. ndeysaan ñu ngi ci jàmm bu baax a baax. maa ngi tub di jégalu si tardement bi. déedéet noonu la ñu ngi ci biir émission bi. yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax teg nañ fi cadeau de. ah. waaw waaw teg nañ fi cadeau de am yu ñuy laajte ku ko xam daal am. ku ko xam daal bu ñu paree dëgg la yéen a ngi ci affaire yi. waaw ñu ngi ci émission bi waaw mën nga ñëw ak sa témoignage waaw. waaw mbaa yéen a ngi allo. allo waaw waaw ñëwal waaw sa témoignage. yéen a ngi ci kii bi. waaw waaw ñu ngi ci émission bi waaw. émission bi démarré na démarré na xam naa suba ngeen koy mën a seetaan yéen incha allah waaw. ma ne xam naa yéen suba ngeen koy mën a seetaan waaye démarré na waaw mën nga ñëw yaa ngi ci biir. allo. waaw mbokk mi ngi lay déglu yaa ngi en direct sur la 99.3 mën nga def sa témoignage. fekkee rek ñi déglu rajo bi da ngay bàyyi rajo bi déglu li nga xamante rek mooy téléphone ndax day am interférence El Hadj Malick. dëgg la waaw te moom mu ngi Dakar sax. ok waaw moom mu ngi Dakar waaw bii paase la seetaan noonu oo ma waaw ma ne ko sax talaata la. salaamaaleykum réseau bi mooy xaw a daw nag. waaw waaw noonu la ñëwal ak sa témoignage ñëwal bisimilah. waaw réseau bi mooy xaw a daw. waaw bisimilah ñëwal sa témoignage. waaw Cheikh bi de man damay témoignage rek. ci li ñu xam ci Cheikh bi ci lu xam ne nii moom baax bu mu baax. respecté liggéey bu mu respecté liggéeyam. alhamdulilah. yooyu côté boobu daal laa bëgg a waxee tuuti rek. bisimilah bisimilah. xam naa ñu ngi koy waxaat sax xam neen lépp moom wax dëgg yàlla man de fu ma jàppante ak moom. it fu ma xamante ak moom ba léegi nii de aw ma ci réccu. alhamdulilah. aw ma ci benn réccu ña ma koy boolee tamit de amuñ ci benn réccu. macha allah alhamdulilah. barki démb rek ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina taw fe ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci
barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn saa ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Lat Mangue borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak métit lii ku mu taxati demal médicament Tawfekh ñaata sachet moo nekk ci biir. tawat jeex na tey njàqare sachet moo nekk ci biir. yegg wallaay sa réseau bi kay daa sant lii. bu dee gan nga ci seen bi bësal wallaay nee na médicament Tawfekh ñaata sachet moo nekk ci biir. bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. ñaata sachet moo nekk ci biir. taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax. yéena ko moom gaañu. bokk leen ko waay. 3 sachet.